waaw na ngeen def li war naa leen xeetu darab yi, xool leen xeetu darab yi, xool leen ni ko ñëwee rek ay darab yu rafet. Am naa ay mbazin, am naa ay simple, am naa ay mbaaj yi lépp a ngi si biir. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi topp sama scène bi, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di ñaan na ngeen partage de part dee ne abonné de partage, xoolal mu xeetu modèle yi mu leen di xoolal darab yi rek. Yii darab yi mbazin la dañ ko mbazin la quoi, mbazin simple la. Ay mbazin la ak ay voile yu rafet la rafet, ay darab yu amul fenn fii rek nga ko mun a amee. Maa ngi leen di ñaan dee ne abonné nag te partage, bu leen fàtte like video, am naa ñu bëri dañ koy fàtte ak partage bi tamit. Dañuy xool ñu ëpp luñ partage rek ñu ñëwal la benn cadeau quoi. Maa ngi leen di remercier yi ñu topp sama scène bi, jërë ngeen jëf.